salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sëñ bi noo ngi lay siyaare bu baax a baax di sant yàlla bu baax ci pàkk bu tedd bi nu la fekk di ñaan suñu borom guddal saw fan bu baax a baax a baax may la wér gu yaatoo yaatu maa ngi koy wax gan gi ma àndal ci yoon bi ñuy ñëw sëñ Tuubaa daam ñu ko nekkal ci njaboot gi ci nga bokk kenn ku ci nekk sëñ bi da la sàmmloo waaye ñi nga xam ne ñu ngi sàmmal sëriñ bi te bëgguñu jur gi róor bëgguñu jur gi réer ci nga bokk àddina bépp nangul nañ la ko yal na la yàlla gën a kàttanal boo ëllëgee bu ñuy jofi ak jur gi sëñ bi doon sàmmloo sag jur danañ jof te duñ róor duñ réer te danañ regg yal na ko yàlla def ñëpp yéene nañ la ko ndax fi jamono toll ak message yi ngay jàllale orientation yi muy joxe ku soxorul nangu nga ko nangu na ne ku ñëw ci yow su la dégloo dana gindiku loolu nag yàlla na yàgg lool te bu ci menn ndok am ci darajey sëñ Touba sant nañ bu baax a baax kii ma indi mooy docteur Balla Mbacké Mboup yàlla dafa dogal bi muy jébbulu ci sëñ Moustapha Bassirou 14 ans la am dem jàngi médecine liggéey ci servir ci réew yu bari ci wàllu médecine yàlla def na mu dem ba doonoon directeur des hôpitaux du Sénégal doonoon médecin chef régional bu Diourbel bi mu noppee ci liggéeyu tool boobu bii nga xam ne liggéeyu sëñ Touba la ci moom ndax loolu la ko sëñ bi ñaanaloon mu liggéey ci ba nguur wàcce ko wéerul ab goppam dafa ñëw Touba ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu jox ko ndigal ci ubbi clinique mu ubbi clinique saam gi ci Touba wéy di ci liggéeyal sëñ Touba ba tey mu dem ba gis ne liggéeyu sëñ bi dafa yaatu am bu ko suñ borom baaxe muy barab yi nga xam ne sëñ Touba jaaroon na fa te sëñ Touba fu mu jaar fu ne bàyyi na fa loo xam ne la muy jur ci njariñ ku yàlla bindu mënoo koo xam kur suñ borom wacc al maqarri wa mamarri wa duyuur liya shawahida bi afdali xuyuur loolu la ñaanoon yàlla jaaruwaayam yëpp ak barabam yëpp di ko seere yowmal xiyaam yàlla tawféexal ko nag jaaruwaay yi ci réew mi li muy ruqe jaaruwaay yooyu yi mu bëgg liggéeyal ci sëriñ bi ci yeesal ko looloo waral fépp foo xam ne yëg na la fa ne sëñ bee ko fa def sampu sëñ Tuubaa fa nekk xelam yóbbu ko ci dem ca kooka wax ko li mu bëgg a liggéeyal sëriñ bi ngeen ñaanal ko ci sànni ci seeni kàddu yu soññee ñëpp murit yëpp songandoo ko ndax mu mën a sotti coleet loolu mooy li nga xam ne moo doon ay yitteem bi nga xamee ne nag démb jóge naa Poroxaan ñëw Touba ngir ñu jël si maam Jaara yi ma dem këram muy wax ba tudd la ne ma fii la jëm si ci yow ma ne ko kooka nag sawar naa ci ànd fa ak yow maa lay présenté ci yoon wi nag laa ko wax ci yow yu bare bi mu ne cëpp la ne ma bi mu taxawee nii rek la ne bi mu daataan wàcc oto bi la ne ma li nga ma doon wax lépp teg naa ci bët ma ne kon li ci des mooy ñu ñaanal borom daaru suñu borom guddal fanam ci darajey sëñ Touba na nga xam ne xoli murit yëpp sedd na bul jortu ne ñi yeewoo ci sa ëtt rek ñoo la ëmbal cofeel déedéet ñi bëgg sëñ Touba ñëpp te muy dëgg ëmbal nañ la cofeel loolu mooy li wér loolu nag moo doonoon ay tànkam baax na jërëjëf man de defalati ngeen ma lu kawe sama njot wax dëgg yàlla ndax yow moom naa bokk ci ñi nga xamante ni yàlla suñu borom def na ni sàmm la gisee rek sama xel day dal sama xol day sedd guy ndax ni ñu lay gis nga yëngoo ci Serigne Touba ak fi nga xamante ni bi kii suñu Serigne Touba ci ñun fi mu la teg ak fi mu la féetale ak fi nga ko féete te loolu du lu yàgg ndax ba ñu yàlla boole yàgg na mosuma laa gis ngay dox ci daray caaxaan wala daray tappale moo tax lépp loo ma indi rek
noonu laa koy jàppee sëñ Mame Balla mi tamit li mu wax léegi Seydina Ali nuyu la woon nañu bu yàgg a yàgg xëy na gëj ngay gisee ak ñi tey jamono ji ak liggéey bi ak man it ma génn dëkk ba nekk ci àll bi loolu moo koy waral tey nag ngeen indil ma loo xamante ni bi maanaam ñun ñi bokk ci Serigne Touba ñëpp fierté lay doon ci ñun ndax ab dëkk boo fa nekkee sa maam liggéey fa liggéey boo xamante ni bi bokkul rek ci ña bokk ci dëkk ba waaye daa bokk ci ña bokk ci dëkk ba di ko defar te moom dong la suñu borom jox mu defar goo xamante ni bi lam xas defar kenn mënatu ko yàq te lam xas defar lépp lu ko jegee te bëgg a defaru dana ko defaru dana ci defaru ba faaw kon barab yooyu nga xamante ni bi sëriñ bi defar na jaar fa bu yàgg ñuy wër di ko toppaat di ko yeesal loolu ñun ñii la waroon tàmbale ci sëñ Mountakha mi yàlla na yàgg suñu kanam ba ci man mi ba ca ka mujj ñun ñoo waroon a sol suñuy dàll di dox ci réew mi di xool fu sëriñ bi mas a yend mbaa mu mas faa fanaan mbaa mu mas faa def mbaa mu mas faa wax ñun ñii la waroon ñu jaar fa nemmeeku ko xool foofu nu mu demee ñu def fa taxawaay bu dëgër boo xamante ni bi ñëpp daañoo xam ne sëriñ bi def na ko kon nag loole bu solee dàllam di ñu ko defal dañuy def moo ñaanal ko ci barke Xaadimu Rasuul yàlla sama borom defal ko wér gi defal ko kattan bi defal ko tawfeex bi di ko xamal kon ne man mi ak sama njaboot it ñi ngi ci ginnaawam ci liggéey boobu noonu dinañ ci ànd ak moom lu mu ciy def te ñu yëg ko luñ ci mën a taxaw bu soobee Sëriñ Tuubaa daal ci taxaw suñu kem kattan incha allah yal na yàlla sama borom defal la ci barke dégg loolu daal moom garanti naa la ko man ak ñi ma Sëriñ Tuubaa booleel daal te nga xam ne suñu lépp Sëriñ Tuubaa ñu ngi lay déglu ñu ngi sa ginnaaw aussi ndax li ngay def nii kat ñun la waroon ñun ñoo maak Sëñ Mountakha mii ñoo waroon a sol suñuy dal di ko wër di ko toppatoo di ko nemmeek kon nag bu fekkente ni yaa ngi ñu koy defal loolu ñu mënuñu lu dul nekk ci sa ginnaaw di lay déglu waaw loo ciy jóg di yëngu daal nañ ko xam buñ ko xamee tamit luñ ci mën a def bu soobee Sëñ Tuubaa dañ ko ànd incha allah jërëjëf lu Xidmatul Xadim di kuréel gi defar ak yeesal jullikaayu Serigne Touba yi ci réew mi ak bitim réew ñooy woo mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi nekk ci réew mi ak bitim réew ci liggéey bu am solo boobu ci liggéey bu matale boobu di defar ak yeesal jullikaayu Serigne Touba yi képp koo xam ne bëgg ngaa barkeelu mën ngaa woote ci numéro jëwriñ bi di docteur Balla Mbacké Mboup ci 77 634 01 66. keroog la wax ne fu ma def ab julleekaay def naa fa lool ku ko xamoon def ko jotaay te defa ñaan defa siyaare abada te defa tudd yàlla ak Muhammada Sëriñ Bamba ne ku ñu forop mel na ni yaa nga Tuuba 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 sooy dikki segro dal de jaari Tuuba